Seyda Adia Ami
Moom seen maamoon bi ñuy indi baay ci yàlla wàcc na ñooy
ñëw jaatal baayam fii di koy rawam na ko maa ngi jaante ak yow mu ne ko maa ngi lay nangul jaante mu ne ko nangul naa ko njaboot gi xale yi itam topp leen seen gannaaw mag ti dëggal ko ngeen nekk benn bara ngeen di def dara ngeen diisoo lépp lu fi seen baay bàyyi dana diisoo kopp sii bi am njaboot gi su ko defee ñu wax ak sëriñ bi teel a miiraas ñu teel a miiraas kenn ku nekk kenn ku nekk luy sa ak luy sa ak nga jot ko nga jot ko jàmm ci jàmm ak salaam ak salaam lépp loo xam ne moo nga fi bàyyi ci këyit lépp loo xam ne moo nga fi bàyyi ci këyit bu kenn laal bu ko kenn laal nañ bind lépp nañ bind lépp dinañ ci seede ak ñi ci war a seede papa sii di ak ñi ci war a seede danañ seede papa sii di ak ñi ci war a seede danañ seede xamaada ak Hamada su ko defee Cheikh Hamada Cheikh Hamada su ko defee ñu xam li mu bàyyi ci téere ki bagage su ko defee ñu xam li mu bàyyi ci téere ki bagage loolu moo ngi koy leeral bu baax loolu ni mu koy leeral bu baax lu mu bàyyi itam ci carnage lépp lu mu bàyyi itam ci carnage danañ ko takk xam lan la danañ ko takk xam lan la daawul ma nëbb daawul ma ko nëbb daawul ko nëbb daawul ma nëbb ma xam dara ma xam ne daawul ko nëbb xam na ci dara dañ daan jokkalante ay asraar moom baba xam na ci dara dañ daan jokkalante ay asraar waaye danañ noté lépp waaye danañ noté lépp am seede mu am seede ñu def ko ci gafaga ñu def ko ci gafaga denc ko ñu denc ko ku ci màgg ku ci màgg bu yelloo bu yelloo ñu jox la liñ la war a jox ñu jox la liñ la war a jox bu soobee yàlla nañ fexe ne bu nekk ci ñu takkoon bu soobee yàlla nañ fexe ne bu nekk ci ñu takkoon ñu photocopie la ñu photocopie la boo màggee boo màggee ñu ci yoon ñu ci yoon ñu jox la copie ñu jox la copie yooyu incha allah taala incha allah taala maa ngi gërëm ñëpp sëriñ bi ne mu ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp mu ngi sant ñëpp maa ngi sant ñëpp da mu ngi sant ñëpp maa ngi ñaanal yàlla ñëpp mu ngi ñaanal yàlla ñëpp maa ngi wax ne mu ngi wax ne gërëm naa xale yi àndoon ak Cheikh Mansour gërëm naa xale yi àndoon ak Cheikh Mansour mu jaamale wu ma waaye su ma toppee tur yi fii la gee fi la ñuy fekk mu jaamale ko waaye ma toppee tur yi gee fi la ñuy fekk ñoom ngeen xam ne yéen ñëpp tudd naa leen yéen ñëpp la ngeen xam ne tudd leen seen tur te gërëm leen nekkoon doon ko fukki neegu di ko liggéeyal yéen ñëpp ne xaroon doon ko fukki neegu doon ko liggéeyal guddi ak bëccëg ak bëccëg dinañ may dégg dinañ koy dégg yéen ñëpp jaar naa ci seen tour yéen ñëpp jaar nañ ci seen tour gëmee leen ko noonu gëmee leen ko noonu moo gën may tudd kenn fàtte keneen moo gën may tudd kenn fàtte keneen jotaay baa ngi bëgg a yàgg jotaay baa ngi bëgg a yàgg nit ñi dañoo war a yeweer nit ñi dañoo war a yeweer gërëm naa leen sant naa leen gërëm nañ leen sant nañ leen sant xaritam yi àndoon ak moom xaritam yi àndoon ak moom waaye nag li may def mooy waaye li muy def mooy jox Ousmane Faty jox Ousmane Faty mu tudd tur yi nga xam ne am na jaamu yàlla yu def ci bés bi mu tudd tur yi xam ne ñu leen a ñàkk tudd muy jaamu yàlla yu def si bés bi ñu tëj su ko defee ñu tëj ñu bàyyi papa si di joxe dog suñu bàyyi papa si di joxe dog ñu ñaan yàlla ñu ñaan yàlla yéwee ko ci jàmm yéwee ko ci jàmm maa ngi gërëm ñëpp mu ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp mu ngi sant ñëpp maa ngi gërëm journaliste pays bi mu ngi gërëm journaliste pays bi kenn ku nekk ci turam ak santam kenn ku ci nekk ci turam ak santam ak organam ak turi organam ak turi organam ak yeneen journaliste yi ak Sénégal yëpp ak yeneen journaliste yi ak Sénégal yëpp yàlla yàlla fayante ak yéen yàlla yàlla fayante ak yéen wax nañ ma léegi ne madame le maire mi ngi fi wax nañ ko léegi ne madame le maire Mariama Sall mi ngi fi dem bu ñuy indi koor bi dem bu ñuy indi koor bi mbooloo la ñu tatagalee ci buntu këram mbooloo la ñu tatagalee ci buntu këram wàcc ma sawu ma delluwaat wàcc ma sawu ma delluwaat madame le maire ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi la yàlla jox madame le maire ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi la yàlla wax ñu ngi gërëm sa teewaay ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi gërëm sa teewaay ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla bindal ci yàlla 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 bindal ci yàlla maa ngi wax ne Cheikh Baye Mamour na mu ngi wax ne docteur Camara docteur Camara mu ngi nii toog ci wetu Serigne bi kenn la woon ci adjoint Serigne Mamour ni kenn la woon ci adjoint Serigne Mamour ni adjoint juróom yooyu adjoint juróom yooyu sa jàmm tey bi kenn la ci man mi kenn laa ci moom mii kenn la ci ba fi may waxee nii ba fi muy waxee nii kon maa ngi koy gërëm ci teewaay kon Serigne bi dama koy gërëm ci teewaay parti RP parti RP rassemblement pour le peuple rassemblement pour le peuple kenn desut kenn desut ñu ñëw nañ ñëw nañ teew teew taxaw ci bés bii taxaw ci bés bii di député bi nga xam ne moom la ñuy wax député bi nga xam ne moom la ñuy wax d' accord Adja Dado li Adja Dado li ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi koy nuyu bu baax honorable honorable bi affaire bi amee woo na ma jooy bi affaire bi amee woo na Serigne ci jooy ñoo ànd tam indi Cheikh Mansour fii ci dëkk bi ñoo ànd tam indi Cheikh Mansour fii ci dëkk bi ñu ngi gërëm di gërëm waa parti bi ñu ngi gërëm di gërëm waa parti bi seen taxawaay rafet na seen taxawaay rafet na Cheikh Mansour bi Serigne Mamoun génnee àddina Cheikh Mansour bi Serigne Mamoun génnee àddina ñu ne ko kilifte bi yëpp a ngi sa loxo ñu ne ko kilifte bi yëpp a ngi sa loxo dafa di ñëw jaayante ak man dafa digal di ñëw jaayante ak moom xale yi ñëw jaayante ak moom dinaa tànnoon ne wàllu politique bi dénk naa ko
Seigne Mansour. Da ko ma taw lol len wal politique bi denk na ko Seigne Mansour. Dem ba ci Seigne Cheikh mo wax lol. Dem ba ci Seigne Cheikh mo wax lol. Bi lol amé nak ma jëfëndiko tamit démocratie. Bi lol amé mu jëfëndiko démocratie. Ñam yobon makka dañu aji ci amna abjoy ci bokk. Ñam yobon makka dañu aji ci amna abjoy ci bokk. Bu jël sék jamm. Bu jël sék jamm. Ñu parti bu dajé def tan la ci biir li politique laaj. Ñam force bi ñu dajé waxtan ci seen biir li politique laaj. Lol moy démocratie gënaaw li gënaaw baax. Lol moy démocratie gënaaw li gënaaw baax. Gënaaw bu tané ki ñu tam ñepp ñu japp ñun ñepp ñu japp ci Yalla dogal ñoo ñun ñepp ñu bokku japp ci appel Cheikh Mansour Yalla dogal mu ñew ñun ñepp ñu bokku jappalé Cheikh Mansour gërëm nañ defam Yalla def na nak gërëm nañ defam Mamoun ligéyam bu suñu mu Señ Mamoun ligéyam bu suñu mu Yalla ñu Yalla may katana yene bu rafet ak doole bu ñu motalé ligéy Yalla Yalla may katana yene bu rafet ak doole bu ñu motalé ligéy doole Yalla amin Yalla ligi nak légi na parti bi jërëgen jëf parti bi jërëgen jëf continuer sen liguey ngeen continuer sen liguey déglu ndigal té déglu ndigal bay yi passé ñu xol naka lañuy doxalé ñu xol naka lañuy doxalé mission bi mëna continuer ci nam gëna rafété ak dëkk Sartu Sénégal mission bi mëna continuer ci nam gëna rafété dëkk Sartu Sénégal ñu ko déglu sama ndigal ci loolu sëriñ bi la ñu ñëpp ko déglu ndigal ci loolu té déglu ko inshallah inshallah ñu passé nak bu loolu passé nak ñu ngi gërëm jeunesse Medina Baye ñu ngi gërëm jeunesse Medina Baye bu baaxa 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 baax ñu ngi leen di gërëm bu baaxa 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 baax gërëm lo xamné gërëm lo dé lo xamné xamu dayo xamu dayo seen bëggeel ci Cheikh Mansour ci seen bëggeel ci Cheikh Mansour seen taxaway ci seen taxaway détermination seen détermination ci lepp ci lepp wallahi ñu ñëpp ma ngi di gërëm lepp Cheikh Baye Mamoun na ngeen di gërëm dafa bëri won ay xarit ci dëkk bi dafa bëri won ay xarit ci dëkk bi ñu ma ngi téwul seen tour ak seen jëm di leen di gërëm ñoom ñëpp sëriñ bi dama ngi téwul seen tour ak seen jëm di leen di gërëm ma Cheikh Bachir bi bi téw surtout suñu ma Cheikh Bachir bi bi téw ma lay la ñaan ci sëriñ bi ma ngi di téwlu sëriñ bi dañu gisul ñu ngi di téw di nuyu sëriñ bi dañu ñu ngi gisul ci jàmoo mo ngi leen di gis gis ak fatin te mo ngi leen di nuyu Cheikh Bachir fa lu ñuy téw Cheikh Bachir fa lu ñuy téw kon jërëgen jëf kon jërëgen jëf conseil départemental bu Kaolack conseil départemental bu Kaolack Baba Ndiaye mo ngi téw Alhaji Baba Ndiaye mo ngi téw sëriñ bi gis nañ la ñu koy remercier bu baax ci téwaayam dañ ñu lay remercier bu baax ci téwaayam Yalla Yalla bindal leen ci yaaba Yalla Yalla bindal leen ci yaaba ñu koy rafay lan inshallah Yalla ko yo rafay lan inshallah lool la doon wax sëriñ bi na lool la doon wax wa malik wa malik ma ngi leen di gërëm bu baax sëriñ bi na mu leen di gërëm bu baax ibrahim haydara cheikh ibrahim haydara cheikh abdou jalil haydara cheikh abdou jalil haydara tok na masafa bu bari ci choono yoni souf tok na masafa bu bari ci choono yoni souf Baba Diara Baba Diara moy tat mufti mufti cheikh abdou jalil ma ngi koy gërëm cheikh abdou jalil sëriñ bi na mu ngi lay gërëm mo ñu jugé malik am mbolam ñu joggé Mali am mbolam ñu joggé Mali wa ségu na fofu la Cheikh Mansour juddo wa ségu ndax fofu la Cheikh Mansour juddo de ko Cheikh Mohamed Mansour Haydara de ko Cheikh Mohamed Mansour Haydara la ma ngi gëram tamit wa Mufti la ma ngi gëram wa Mufti Cheikh Chefiou Diara Cheikh Chefiou Diara Al Khalifa Al Khalifa Baba Omar Teewna Cheikh Baba Omar Teewna Cheikh Chefiou ñu ngi ci avion di ñew Cheikh Chefiou mu ci avion di ñew su lolu passé nak su lolu passé nak ma ngi wax ne da mu ngi wax ne de mandalé daj na mangale tan na gëram na gëram na ñëpp gëram na ñëpp damay jël cadeau bi day jël cadeau bi dafa la ñu sonal faati dafa la ñu sonal faati wax li bëgg wax nga rafé ma jara wax li bëgg wax